الحمد لله جل من قائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن يعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. سورة بقرة آية 178 ba ci 179. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri maa ngi del siwaat ci kartanal yàlla gannaaw nuyu leen sant leen gërëm leen sàkku ci yéen ñaan yàlla nangul ñu suñu njaam te yàlla tamit nangul ñu suñu jaamu ma continuer ak yéen rek ci ñeenteeli yaa ayuha yi nga xam ne yàlla moo ci yoo ñi gëm ne yaa ahlal iman hani an lakum yaa ahlal iman hani an lakum yaa ahlal tawxid hani an lakum yaa ummatan rabbuha arrahman wa kitaabuha alquran wa nabiyuha muhammadun xalilu rahman falaw lam takunu ahlan li hada nidaa lama naadaakum bihi rahman. kon maa ngi leen di ndokkeel yéen ñi bokk ci daayiratul iman maa ngi leen di ndokkeel yéen ñi nekk ci daayiratu tawxid te mooy wéetal yàlla maa ngi leen di ndokkeel yéen xeet wi nga xam ne seen borom mooy rahmaan seen téere bi mooy alquran seen yonantu ba mooy xaritab yàlla bi wallahi su ngeen xeeyowutoon xoote suñu borom du leen woo ndax yàlla ko xeeyoowut invitation d'honneur du la ko defal te yéen da ngeen koo xeeyoo moo tax mu jox leen ko su ko defee nag xoo na leen ci melo woo xam ne dafa leen di takke ak aji wéet ji nga xam ne mooy fay jëf yëpp bëgg tamit ngeen taxaw ci sariyaam bile jëfandikoo santaane ya baxi tere ya lu yàlla wax dafa ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla fas ko ci seeni xol wax ko ci seen làmmeñ di ko pratiquer ci seeni cër maa ngi leen di xamal ne caaxaan gi fi nekkoon doy na sàppi na ma métti na ma te mooy tuurante deret ba teguwutoon fenn laa bëgg mu jeex tàkk. arab yi laata lislaam di ñëw seen ak dofe yeggoon na ci benn gëléem rekk ñaari famille mën nañ cee jotee xeex ci ba lu ëpp junney bakkan des ca ci benn gëléem benn jaasi mën na leen a boole ñi xeex ci ba lu ëpp téeméeri bakkan des ca. xoolal ma tey rek ndeysaan su mum nu hindin basarat niiraanu jawaaja waxoon koo xam ne mbokkam nàmpaaleem kese mu demoon di rëbbi ñi rey ko mu waat ne Bani Tamim gile dana tànn junney nit ci ñoom rey leen jote ko mbokkam nàmpaaleem bi yëfi caaxaan yooyu fu mu tegu mu taal aw safara ca àll ba di lakk di dugal di lakk ba mu des kenn nit ku bokk ci Bani Ibrahim ndeysaanam moom dafa séen yàpp wa ñuy lakk mu xeeñ ko ak safara wa moom nag mu xiif xam ne arab yi bu ñu mosaan def loolu rek xamal ne ku tabee ko daan def ndax ñoom dañoo baaxoo woon ni ciy borom alal ya
te tabe ca montagne la ñuy dëkk ñu ñàkk ñu dëkk ci suuf dëkk ca montagne yi lakk yàpp nag ku fa jaar di tukki boo xiifee lekk soo bëggee fanaan booy laaj yoon ñi wan la yoon mu seen safara wa rek foo nekk ay yàpp la ñuy lakk ba mu demee gis ñi lakk nit ña mu bëgg a daw foo bokk mu ne waafidu barajim laa man de maa ngi bokk ci bani barajim ci la yaaram yi léebee na inna shaqiya waafidul barajim mu ne ñaari famille so yow mottalil leen ko sama julli bi mu motal sama nisaa te jël ko lakk ko ci safara bi yëfi caaxaan yoo lañ doon reyee xoolal ma Nu'maan buur boobu dafa daan def ñaari bis la am bis boo xam ne daal bu xeewoo ku mu jëkk a dajee dañ lay rey ak koo mën a doon yëfi caaxaan yooyu la fi lislaam fekkoon yàlla nag ne tuurante deret bi jël bakkan yi di ko foyee di ko wanteer sàppi na ma métti na ma dama bëgg mu jeex tàkk dara mënu koo jeexal nag lu dul ku rey leen ko moo tax mu ne bam ñu xooyee ñu xuyu ko ne ko labbayka ya arhamar rahimin mu ne kutiba alaykumul qisaasu farataal lees lañ ci yéen ak fayu ku dagg ci loxoom jàmbur dagg leen loxoom ku fukk bëtab jàmbur fukk leen loxoom képp koo xamee ne ni rey na nit rey leen ko waa ji nag bu ko wóoree ne bu reyee ñi rey ko dana ñoŋeel bakkanam ba ngir bañ a reyee ñoŋeel bakkanam kim na moon a rey moo tax droit de l'homme dañoo réer buñ toogee naan ñoom di défendre ki rey rek la ñuy défendre mais ki ñu rey duñ ko défendre ñoom daal ba tax na droit de l'homme ñoom bañuñ ko rey liñ bañ mooy rey ci rey loolu lañ bañ moo tax ñoom boo xasee rey ñu ne boo reyaatee keneen ñaari bakkan a fay dem ñu ne yàlla dafa dànkaafu sax reyagut kenn dafa dànkaafu ne ku rey leen ko ci biir dànkaafu jooge rek moo fiy jeexal rey ndax kii bu ko wóoree péng ne bu reyee ñi rey ko waaye bëgg bakkanam dana tax du rey kooka kon kooka dund na bëgg bakkanam bi dana tax du rey kooka bakkanam bi moom tamit dund na kon ñoŋeel na bakkanam bi ñoŋeelaale bakkanam kim na moon a rey waaye bu ko wóoree ne bu reyee dara du ko ci fekk ko kon rey du fi jeexati waaye gis nga yàlla yërmandeem bu ko neexoon mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu ñu ne labbayka mu ne katabtu alaykumul qisaasa farataal naa ci yéen ak fayu waaye kon dafay diis ci ñun ngir ak yërmandeem tabaarakallaahu mu ne kutiba rek def ko fi'lul murakkab su ko defee ne kutiba alaykumul qisaasu ngir ak yërmande te baatab kutiba foo ko fekk ci alquran la yàlla di farataal bakkan dafa koy sib waaye nag bu bakkan bi gëstu rek xel dimbale ko dana fekk na loolaa gën ci moom yàlla ñu noon koor waxut de foo di mais dafa na kutiba alaykumus siyaam mais koor bakkan sib na ko baaxi lekk baaxi naan baaxi jotee fajar xar ba jant sox ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weer waaye bakkan sib na ko waaye nag bu bakkan gëstoo dimbali koo xel dana xam ne xoor a gën ci moom téeméeri junne yoon ndax suumu tasixu waaye tamit bam ne waa kutiba alaykum idaa xadara ahadukumul mawt kenn ci yéen bu demee ba yaakaar ne dee dana ko gane si na def dénkaane def testament waaye xam nga ne bakkan sib na def testament de waaye wallahi moo gën ci moom ndax boo deful testament dee bàyyi sa gannaaw lëndëm ku koy mën a leeral yaa ko war na leeral te lëndëmal nga ko waaye mën a tamit kutiba alaykumul qitaalu damaa farataal ci yéen xeex waay kim la digal nga xeex ak moom ndax dafa saboote sa diine bañ ko di ko wax ju bon boo xeexut ak moom di ko bàyyi bu ëllëgee xeex du xam dafa ñëw rek duma la waaye tamit man kutiba alaykumul qisaasu nit ki rey ñu tiim ko rey ko nam reyee xool bakkan sib na ko de waaye loolu rek moo fi mën a jëlee rey ñu ne ko waaw d'accord nañ mu ne kutiba alaykumul qisaasu fil qatla maa farataal ci yéen ak fayu ci ñu rey ña nan mu ne alxuru na ngeen rey gor bil xuri ci sababu rey gor bu reyee ci rey leen ko wala abdu rey leen jaam bil abdi ci sababu rey jaam wal unsa rey leen jigéen bil unsa ci sababu rey jigéen ku reyeti jigéen rey leen ko même góor bu reyee jigéen te muy gor rey leen ko bu jigéen reyee góor tamit ñu rey ko waaye mu ne nag defal naa leen yéen xeetu yonent yàlla Muhammad promotion de loolal mooy lan mu ne fa man ufiya lahu min axiihi shay'un fattibaaxun bil maaruf wa addaawun ilay bi ihsaan mooy ku ñu waroon a rey mbokki ñañ reyal far jéggal ko ne ko dañ lay laaj diya jox ñu téeméeri gëlëm mbaa jox ñu ñaar téeméeri gëlëm su boobaa nag na gaaw fay ko fay bu rafet
joxe ko joxe bu rafet bu mu ko yàggal dañ ko may ñetti at mu gaaw fay ko. xoolal loolu kon dafa wuteeg diine yahud seen loi ku rey dañ lay rey amul jéggal amul laaj diye ku rey ñi rey la. buy nasaraan ku rey kenn du la rey da ngay joxe diye. lislaam ñëw taxaw ci digg bi ne nangu naa laaj diye nangu naa rey nag ñaar la boo reyee rey ak njuumte wala rey gu niru rey gu njuumte kenn du la rey waaye nag da nga joxe diye de joxe diye ja mooy lan ñooñ gëléem da nga joxe téeméeri gëléem ñooñ nag da nga joxe ñaar téeméeri nag ñooñ xar ak bëy da nga joxe ñaari junney xar ak i bëy ñaari junney xar mbaa ñaari junney bëy mbaa buñ leen jaxasee ñoom ñaar ba man ñaari junne ñooñ xaalis su boobaa nag da nga joxe maanaam junney dinaar loolu lépp boo ko évaluer benn dinaar bu ne presque 100,000 francs la boo ko wàccee 100 millions la yonent bi nag moom 800 dinaar la waxoon Omar ba mu toggee ci xilaafam gi mu ne dinaar yi yokku nañ dañ koy yokk 1000 au lieu que 800 kon bi jamono yonent bi boo ko jëlee nga wàccee ko ci jamono ku rey nit boo ko wàccee ci xaalisu CFA 80 millions nga war a joxe ci ki nga reyal seen bakkan la donte reyam njuumte la da ngaa dawal oto mu traversé la nga rey ko kenn du la rey da nga doon rëbb nga tiire bala fetal mu génn far bal ba rey ko kenn du la rey waaye nag yooyu moom ngay joxe ci diye bi ñetti at lañ la koy diiral sa mbokk yi ñoo lay jàppale ngeen dagale 80 millions wala ngeen dagale ñaari junney xar ak ki bay jox ko ñu ngeen reyal baa ngeen doxe junney gëléem maanaam téeméeri gëléem baa ngeen joxe ñaari téeméeri nag su fekkee nag rey ba reyab tay la yaa ko tay jam ko paako comme li xew léegi ana jëkkër ja ñu rey na jabar ja ana jabar ja rey na jëkkër ja ana xarit ba rey na mbokkam xaritam ba ana àndandoor ba ñu ne rey na ko lu leen jotale méegob cigarette wala dagee ci ab station di njëkkalante wala maanaam yu kenn xam ña nga reyal ñoo moom sa bakkan bu leen neexee rey la bu leen neexee jéggal la bu leen neexee laaj la diye dañ lay laaj nag amul limite téeméeri gëlëm bu la neexee ñu laaj leen ñaar téeméeri gëlëm bu la neexee ñu laaj la 200 millions lu ngeen juboo rek l'islam d'accord na ci kooku mooy rayab tay su ko defee nag yàlla ne nag kon man nangu naa laaj diye ci rayam njuumte maanaam ci rayab tay bi nangu naa ray nangu naa jéggale kon nag su fekkee lañ laa jéggal fattibaaun bil maaruf topp leen ko ci njëkk wa addaawun ilay bi ihsaan yow moomu tamit ñu waroon laa rey jéggal la na nga ko jooxe te rafetal ko yàlla ne wax ma mun zalika taxfiifun min rabbikum wallahi lii ak xoyofal la wa rahmatun waaye gannaaw bi nga jéggalee ba pare kenn ca mbokk la sax bu jéggale woon du reyati waaja góor gi ñu rey fukki doom la fi bàyyi kenn ka ne nañ laaj diya bu ko kenn rey kenn du ko rey gannaaw si gi nag buñ d'accord ba pare jéggale ñu demaat fayuwaat moom la wax na fa ma neex daa ba'da zalika fa lahu azaabun aliim jéggalee ba pare jàll du ko dem di rayaat waa ja ngeen jéggaloon loolu nag mbugal mu rëy la daanu na ci seen kaw ñu ne ko yàlla lu tax ngay dogal ci ñun ku rey nañ la rey ñaari bakkanay dee di mu ne déedéet walakum fil qisaasi hayaatun te wax bi fasaa ak na ci ay gën a fasaa ci alquran dafa ne nekk na ci ak fayu dankaa fukk fayu nekk na ci ak dund ndax nit ki bu ko wóoree péng bu reyee ñu rey ko dana ñoŋeel bakkanam kim na moo na rey waaye loolu nag yaa ulil albaab waxuma yéen droit de l'homme de mënu leen ko xam yéen borom xel yu sell yi laa wax te mooy yéen ñi nga xam ne seen xel yi li ko leeral mooy alquran waaye waxuma ñi fi nekk naan droit de l'homme la ñuy kaasal te l'homme ba ñuy kaasal kat mooy rom bi nga xam ne moo rey rek waaye ki nga xam ne dañ koo rey moom seen yoon nekkatu ci moo tax droit de l'homme la ci ëpp ci ñoom bañuñ ko rey waaye liñ bañ mooy rey ci rey lañ bañ yàlla ne déedéet taxul maa jóg yaa ulil albaab la'allakum tattaquuna gis nga aaya jooju li ko taxoon a wàcc Qataadatu ak Saïd ibnu Jubayr moo wax ne jaahiliya ci jamonooy bi lislaam ñëwagut arab yi dañ doon nekk seen aada moo doon dañuy jël génn da ngay gis ñoo xam ne dañuy dal ci keññeen rey leen booba nag dafay am ci famille boo xam ne bu fa jaam reyee dañ ne waaye ñun góor lañ koy remplacer bu fa jigéen reyee ñu ne góor lañ koy remplacer
loolu dem naa dem ba nga xam ne ku wàcc daraja bu reyee ñu ne ñun ku màgg la ñuy rey ba loolu la fi fekk ci diggante Awsu ak Xasraj demoon nañ ñoom ñaari famille lañ waaye te bokk genn maam mais nawloo xante wuñu woon dañuy jàpp ne yow mii su fekkee da ngaa rey bokk ci Awsu te sa jaam bee rey ki bokk ci Xasraj da ngay war a rey foofa ab gor loolu la fi lislaam fekkoon nag mu ñëw wane ne bakkan yëpp ñoo bokk prix bu gor reyee rey leen bu góor reyee rey leen bu jigéen reyee rey leen lislaam nag moo ñëwaat sunnaa ñëw leeral ñi nga xam ne bu ñu reyee duñ leen rey ni ki boo reyee jaam kenn du la rey dafa jàppee jaam muy marchandise dañuy seet xayma ja nga joxe ko boo reyee ab yéeféer kenn du la rey dafa jàppee yéeféer yi ñuy ay waruwaay daaba inna sara dawaabi inda llaahi llaziina kafaru dana ko wax ay daaba la leen jàppee kon da ngay joxe diye ji rek waaye kenn du la rey waaye ki nga rey bu fekkee jullit la di gor yow mi ko rey di góor wala ngay jigéen dañ lay rey su fekkee ab zimmi yu nga rey kuñ fasanteeg kóllëre ne duñ xeex ak moom ci ahlu kitaab muy yahud mbaagam nasaraan la ci yonent bi xàtte woon mooy boo ko reyee dañ lay rey mujj gi ñi dem ne dangaa war a joxe diya buy diya ja bu fekkee reyu ji la bañ lay laaj diya ja ñii dañoo jàppoon ne diya ji dafa war a tolloog diyaay ab jullit ñi ne diya genn wàllu jullit lañ koy joxe seen jigéen ñi genn wàll seen góor ñi lay doon waxoon naa ne ko ci tafsir ba ak xàtte bi nga xam ne maanaam Omar ibn Abdul Aziz loolu la ko defoon te moo wàccee woon bayti maal di joxe juróomi junne yi juróomi téeméer yi waa ji nga xam ne moom lañ reyal mbokk ya dem dëgale juróomi téeméer yi ak na mu ko wàcceewoon ni waxoon naa la ko su ko defee kon nag lislaam nag bi mu ñëwee wane ne doomu aadama man yàlla maa ko màggal dama foral bakkan la yàlla xormaal lislaam ñëw wane bakkan ak fooraay ga ne dama bëgg a dekkil dund gannaaw bañ ko rayee billaahi ak réer ak sànkute ak bew jëloon na ak dudd ray ko ba suul ko man yàlla dama ko bëgg a dekkilaat dama bëgg a dekkil dund jox ko valeuram jox ko gëddëm ba ngeen yëg ne man kenn maa xeeyoo raye man kenn maa xeeyoo dundal ndax maa wax ci sama téere bi ne maanaam inna nahnu nuhyi wa numiitu wa ilayna al masir suratu Qaaf aya 43 ñun yàlla te mana ñooy dundal maay rey te lépp ci man lay teer si ku fonk bakkan la yàlla fonk dund tabaarakallaahu jàpp ne dund moomeel la ci nit ku nekk xam nga droit dund sa dund gi kenn waru la koo xeeñ xatta kooka bu dul jullit sax dund gi xam na ca droit kenn warul réeg ci dundam nga teg ko ci caaxaan jékki-jékki xeeñ ko rek teg ko ci caaxaan bu xeboo di xéeféer bu xeboo di protestant bu xeboo di maanaam bouddhiste bu xeboo di moo xam lu maa doon ndax dafay dugg ci wala qad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiila suratul Israa aaya 70. kon yàlla moo teral doomu aadama ña ca gëm ak ña ko weddeeg ña ko topp ak ñu féttéerlu ñaak ñu bon ñëpp ak ñu baax ña la ca xemale ci xormaal seen bakkan ya ci fonk ko xoolal yonent bi niñ fonkee woon bakkan benn bis benn koor di kooru yahud da ko romb seen mbokk ya xenu ko war koo denc ba leen yonent bi séenee ñu koy romb mu jug taxaw saxaaba yi ne ko yaa rasulallahi innahu yahudiyun ab yahud la ni mu ne leen qu'importe alaysat nafsan ndax du bakkan man bakkan lay màggal te yàllaa ko bind moo tax ma jug di xormaal bakkan bi wala loolu nga xam ne kon bakkan yëpp la yàlla sàmm xormaal leen fonk leen jàpp ne dañoo war a wattul nit ñi seen rooxu yi kenn warul leen a foxee
xatta ba ci rooxu animaux yi sax kenn waru koo caaxaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko jigéen goo xam ne dafa daan julli di jàng alquran négliger bakkanam animaux boo xam ne muus la mu yàqal ko rek mu xeew ko joxul ko mu lekk bàyyiwul ko mu wutti ba muus ma dee gaa ya seede naan ku baax la woon yonent bi ne safara lay xeewoo ji ne daqalat imraatun bi hirratin rabatatha jigéen dana tàbbi safara ngir sababu muus mu rey kon bakkanab loo mën a rey teg ko ci kos amul benn xel bu ko waral waxuma nit de waaye lu dul nit laa wax picc yeeg gunóor yeeg melantaan yeeg te tegoo ko ci dara bu yowmal qiyaama da nga ko layoog yàlla yonent bi waxaat na ko dafa wax ne dafa ne man qatala usfuran abasan ajja ila llahi yowmal qiyaama wa qaala ya rabbi sal haada lima qatalani abasan walam yaqtulni manfaatan xadis la boo xam ne Buxaari yu andi na ko xadis la boo xam ne Nasaa'i yu ibnu Hibaan indi na xadis bi mu ne bu yowmal qiyaama ku rayoon am picc teg ko ci fox picc mi dana la kalaame ci kanam sa borom nga taxaw mu taxaw mu ne yow yàlla kii dafa maa rayoon ci caaxaan dong lekkut ma lekkaluhut ma damaa bëgg nga xatte suñ diggante laaj ko lu tax may rey ci bakkan kon nag waxuma la nag bakkanam nit yàlla dafa fonk bakkan sax ba boo demee ba nga koy war a rey ci lu raylu waay boo koy rendi bu ko moromam ya gis booy rendi tabaski ci sa kër sa yaay di rendi ngay rendi sa baay di rendi làqal sa xar ma rendi ko fële fekk ñaar yee gisuñ la nga làq ma neen ma rendi ko fële gisul deret ji gisul paaka bu takk deret ji waaye soo ko rendee ci kanamam mu lay xool nga koy xool ray nga ko ñaari yoon te fekk yëgoo ko kooku wax na ko Ibrahima ibnu Adham nee na benn waaye dafa rey benn yëkku nag ci kanam yaayam pare bëgg a rendi yaay ja rek loxo ba sem ba nim génn àdduna mënta téye ci dara zabaha rajulun ijlan bayna yaday ummihi bu ko defee nag fa aybasa allahu yadahu Ibrahima ibnu Adham moo wax loolu kon nañ baxi di rendi gàtt moromam gàttam ma ngay war a rendi gis ko ci peggam mu xam ne boo paree ci moom nga jëm loolu baaxul yàlla dafa xormaal bakkan ba ci sa bakkan ab bopp bii sax dafa koo xormaal bëggul nga xaru moo tax mu xaraamal xaru saa yoo demee ba xaru na nga xaroo noonu lañ lay mbugalee moo tax alquran ne wala taqtulu anfusakum lu tax mu ne inna allaha kaana bikum rahiman suratul nisaa aaya 29 yonent bi firi aaya ji ne man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi nnaari yataradda fiha xaaldan muxalladan fiha abadan wa man taxassa summan fa qatala nafsahu fa summuhu fi yadihi yataxassaahu fi naari jahannama muxalladan fiha abadan wa man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi naari jahannama xaaldan muxalladan fiha abadan seetal xadis bi Buxaari yu Muslim Tirmisi yu yonent bi nee na sa bakkan bopp bi sax yàlla dafa koo xormaal moo tax mu xaraamal xaru képp koo xamee ne nii da ngaa yëg ci montagne daanu plongé wu bu yowmal qiyaamee noona nga rayee woon sa bopp lañ lay mbugalee ci safara dañ lay saxalam montagne ci digg safara ngay plongé wu di daanu di plongé wu di yéeg di daanu saa yoo wàccee yéegaat daanu te boobu nag su ma laa yemutu fiyaa wala yaxya fa ngay nekk abadan mu ne boo jëlee tooke nga naan ko bu ëllëgee boo dekkee dañ lay jox tooke ci sa loxo nga di ko naan sa butit yi dagg te su ma laa yemutu fiyaa wala yaxya da nga cay nekk ba béel mu ne ba ca tegu tamit képp koo xam ne da ngaa rey sa bopp ci weñ paaka nga jël xeen di sa bopp baa nga jam ko sa bopp mbaa dëjjën bu ëllëgee boo dekkee moom ngay yore di ko jam sa bopp doo dund doo dee ba yomal ba abadal abidina lii lépp yàlla fonk bakkan kon bakkan dafa foor bu ko kenn foxee
looloo waral nag bakkanab jàmbur boo ko reyee yàlla yoonal ne nañ la rey yaa ko tey dañ lay rey bu la mbokkam ya jéggalee mbaa am ñu la ci jéggal kenn du la rey bu ñu la laajee diya gaawal nga joxe ji diya ja moo tax ma ne min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian yàlla dafa yëg ne dund bi ñëpp ko bokk dund birig la tabax la bâtiment mënul tudd bâtiment lu dul ay mool ñoo ñëw jàppante kenn ku ne korosé wu ci sa morom nga mën caa dugg mu protéger la sedd bi mbaa tàngoor wi waaye mool birig boo ca génnee mu feeñ ci bâtiment bi dund gi tamit lu ñëpp bokkandoor la kenn koo ca rey ñi xam yëg-yëg yëpp seen conscience yi dund dafa leen di métti waaye koo ci sowe te mu nekkoon ko naroon a dee nga sowe ko ñëpp koy yëg ci kontaan dafay mel ne ñoom ñëpp nga sowe xoolal malien ba sowe woon waa ca France ñu jaalee fa mu may ko nationalité ak lañ ko jox ci alal xoolal bomb ba daroon a tàkk ci Amérique waa ji nga xam ne moo ko sowe woon tey téye ko jaaree fa ñu may ko këyit mu am ca lu nekk moo tax kuñ la wax ne dafa sowe bakkan donte bakkan boobu bokku leen dara da ngay yëg ne yéen a bokk ndax yéen a bokk dund gi yàlla ne ku rey benn bakkan fa mel ni àdduna bi yëpp nga tukki ku sowe benn bakkan dafa mel ni àdduna bi yëpp nga sowe ñëpp ko bokk léegi nag ñu tollu jamono joo xam ne dëgg daal da ngay wax ne ñun est-ce que Sénégal lañ nekk man damaa foog ne daal yàlla dafa wëlbati suñ suuf si jox ñu mëneen réew mu dul Sénégal indi fi yeneen nit ñu dul sénégalais naka la sénégalais bu mën a taxaw moromam nitam mu di ko rey kenn mësu koo dégg waaye fii amul benn weer buy dee lu dul da nga dégg ñoo xam ne ay bakkan yu ñu rey nit koo xam ne dem ba ne sama coono jeex na am naa doom ju góor ngénte ko yaayam ne noppalu naa sama doom ma nga war dem takki soxna sa war a ñëw jàppale ma ci kër gi nga toog dégg ñu ne goro ba de maanaam soxna sa moo tàngal dawlin sotti ko ñu ngi ko fiy dégg nga toogaat yàggul ñu ne am na benn doom joo xam ne de dafa rey baayam sotti ko dawlin bañ ko yóbbu ko hôpital mu dee dégg nañ de koo xamee ne nii faram la mu jóge ko bitim réew ñëw dagg ki ñëw ray ko ne ko su ma gisee gëneen góor yu kenn xamul te yow si takk googu am koo xam ne ñu ne ñaam ñoo xam ne boog yu dul jeex yi may wax yëpp yu bëri la rey nañ seen jabar ya ñii ñu ne rey nañ seen jëkkër ya ñii ne seen jëkkër ya dañoo takk ñaareel ñu jël dawlin sotti leen ko wala ñu jël essence taxal leen ko est-ce que ñooñu ay xolu sénégalais moo nekk seen xol ya est-ce que ñooñu wëlbatikuñ leen indi leen ñii ñeneen ñu dul ay sénégalais ñu jël suuf sa toxal ko feneen fu dul Sénégal ndax loolu nekkutoon lu ñu doon xam te suñuy baay ak suñuy maam waaye léegi rey gi kenn xamut ni mu toll ci foxee bakkani doomu aadama yi ak ni bakkan fooree sa yoon nekku ca loola weer wu ne yaa ngi dégg nit ñi di reyante kon nañuy bàyyi xel fi yàlla teg bakkan tabaarakallaahu ak nim ko fooralee sa bakkanab bopp bi le ni ko yàlla xormaalee ba bañ nga xaru ni yàlla xormaalee bakkanab animaux bile ba bañ nga rey ko ci ay caaxaan rawatina bakkanab sa moromam nit jullit la xéeféer la yëpp yàlla xormaal na ko waaye nag rawatina bakkanab jullit moo gën a cher ci yàlla bakkanab xéeféer bakkanab jullit boo xam ne góor la moo gën a cher ci yàlla bakkanab koo xam ne kuñ moom la moo tax dafa jàppee jullit ndeysaanam muy kuy dund mu jàppee ku dul jullit donte ma ngay dund mu jàppee ne ku dee la mu jàppee jullit muy nit ku am valeur jàppee ku dul jullit moom yàlla mu nekk di mala jàppee ko muy mala moo tax bi mu jàppee jullit ne kuy dund la lu mu wax ci alquran dafa ne awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha An'am aya 122 yàlla nee na ki nga xam ne dafa nekkoon di ku dee man ma dundalee ko ci leer ak gëm yàlla muy ab jullit
muy dox ci biir nit ñi ndax mën naa xem ak ku dee kuy dox ci lëndëm yi te du ca génn mukk ci lëndëm ak kéeféer googa noona ak lëndëm ak bokkaale ga ak lëndëm ak mooy yàlla ga foofu dafay wane ne xormaay jullit emut ak xorma ku dul jullit ca yàlla aaya ju loolu lay tegale moo tax xormaay jullit yaa ngi koy xamee ci yonentu benn bis dafay wër kaaba gi hadis la ibnu Maaja solo na ko mu bokk ci hadisu Abdullah ibnu Umar yonentu bi di wër kaaba gi ba ci kanam rek mu xool kaaba ne ko maa atyabak wa maa atyaba riixak wa maa a'zamaka wa maa a'zama xurmatak wala fi nafsi bi yadi la xurmatul mu'mini inda Allahi a'zamu min xurmatik yonentu bi ne ko kaaba gi dëgg-dëgg yaa teey kaaba gi sa xet gee neex kaaba gi yaa màgg kaaba gi soxor ma màgg na waaye nag gëñ naa ki nga xam ne sama bakkan bi moo ko yore xormaay jullit ca yàlla moo la gën a màgg yow kaaba gi fuuf xalalam ja ak deretam ji moo la gën a màgg kon xoolal ndeke kaaba gi li muy màgg màbb ko ba def ko ay poñet ay doj moo gën a simple ci yàlla nga màbbu tabaxam yàlla bii di ab jullit ndax kaaba gi li muy réere tabaxam ni rek la malaaka yaa ko fokk di ko tabax Adama ñëw tabax ko Ibrahima ñëw yëkkati fondation ba tabax nañ ko fukki yoon ak ñaar loolu moo gën a wér jalaal fukki yoon la wax waaye boo delloo ci yeneen téere yi fukki yoon ak ñaar lañ tabax kaaba gi waaye yooyu yëpp tabaxam nit la tabaxam nit a ko def nit nag tabaxam yàlla la nit mën naa tabax kaaba gi tabax bâtiment mais ku mën a tabax nit amu fi tubaab yi laaj rek dañ fa defee ay rëboo moo xam bopp xam lépp ñu koy may seen waaye lekk guñ ba léegi dem lekk gudde ñee ca man taxaw rek lañ man yee toog lañ man kenn xamul la ñuy niru yooyu kan taxul ñu nekk nit de bu yowmal xiyaamee yàlla ne man ngeen di toppandoor na mat mooy def leen ci rooxu ni ma defee nit muy wax di def lépp man lépp du ko man yàlla ne ma boole leen ak ñoom tàbbal leen safara yonentu bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam xoolal yàlla fonk xormaay jullit yonentooy wax mu ne la zawaalu dunya ahwanu inda allahi min qatli rajulin muslimin yonentu bi nee na yàlla mu ne tukkal àdduna bi lépp raafal ko tabax yi daanu géej yi seey montagne yi raafe te kenn nit deexut moo gën a oyof moo gën a simple ci yàlla nga rey benn jullit tukkal àdduna bi lépp ak kom bu mën a ëmb moo gën a oyof ci yàlla nga rey benn jullit kon jullit di tucc axaan beneen xadis bi abi Saïd al-Xudri ak abi Hurayra ñoo ko dégg ci yonent bi ne law anna ahla as-samaa'i wa ahla al-ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabahum fi naari xadis la boo xam ne Tirmisi moo ko solo yonent bi nee na ñi nekkee ci côté ñi dëkkee asamaan yëpp buñ dajee xool ak ñi dëkkee suuf yëpp ñi bokk rey benn jullit ñoom ñëpp yàlla dañ leen bool tàbbal leen safara ñoom ñëpp buñ bokkoon sax benn jullit ñi dëkkee asamaan yëpp ci ay malaaka ak ñi dëkkee suuf yëpp ci ay jinne ki nit bu ñu bokkoon sax benn jullit ba rey ko yàlla dañ leen boole ñoom ñëpp dugal leen safara pour wan la fooraayu jullit ak ni mu fooxee beneen xadiis bi abi Hurayra moom kenn moo ko déggee ci yonent bi ne man aana ala qatli muminin bi satri kalimatin laqiya allaha maktuban bayna aynayhi aisun min rahmatillah seeti ko ibnu Maaja asbahaniyu ñoom ñëpp ñoo indi xadiis bi yonent bi nee na boo fekkoon jullit bu ñuy rey nga dimbale ka koy rey ci genn wàllu kàddu da nga ko romb ne ko na saf na tàng de wan ko sa diisaayu loxo de wax wan ko ne ko du moromam de mu ne loola sax nga wax ca rek yow doonte participe woo dara keroog ba nga ko waxee la yàlla bind ci sa diggante ñaari bët yi ne kii mooy ki naagu ci yërmande yàlla xaw ma kuy am ci yërmande yàlla ju yaatu ji nga xam ne wasi'at kulla shay'in moom du ko mos safara la jëm ci kàddu goo nga wax rek. kon nga gis ku ñuy agressé bëgg a faat bakkanam nga mënoon koo dimbale sax dimbale huloo ko mbaa nga wax ca loo xam ne day tax ñu gën koo dal ci kawam yow bu yowmal qiyaama yow doo dem aljana safara nga jëm. beneen xadis bi abi Darda moo ko génnee te yonent mu ne man maa ko dégg sami'tu rasulullahi yaqul kullu zanbin asa Allah an yaghfirahu
illa rajulu yamuutu kaafiran aw rajulu yaqtulu mu'minan mutahammidan mu ne bàkkaar yépp lu ñuy ñaaw ñaaw yàlla mën na koo jéggale ba mooy ñaari bàkkaar ban ak ban mooy kii dee ci kéeféer safara la borom jëm ku rey ab jullit safara nga dem mu ne ñaar yi moom yàlla du ko jéggale kon lii lépp maa ngi la koy wax wane ne nag bakkan yëpp ba leen yàlla xormaalee ci animaux yi ci njanaaw yi ci nit ñi waaye nag mi ngi gën a xormaal bakkanab doomu aadama bakkanab doomu aadama tamit nag yàlla nga ca gën a xormaal bakkanab jullit yemut ak bakkanab yéeféer ci nga koy xamee moo tax yow jullit bii boo reyee ab yéeféer kenn du la rey dañuy laaj die ja nga joxe ko boo reyee ab jaam bu xeboo dib jullit kenn du la rey dañuy seet xaymaay jàmba lu mu war a mën a jar nga fay ko borom jàmba ndax lislaam dafa jàppee ku ñu moom muy marchandise dañ koy jaay waaye dafa jàppee ab xéeféer muy daxaba ni fas yeeg mbaam yeeg xar yeeg mooy mbaam yeeg fas yeeg gëlëm yi la ko yàlla jàppee alquran la du sama wax yàlla ne inna charra dawaabi inda allahi alladina kafaru fahum laa yuminuun mu ne mbooleem daxaba yu nekk ci kaw suuf di yukkat ñi ca gën a bon gën caa yées mooy xéeféer yi ñi nga xam ne duñ gëm yàlla mukk looloo waral boo reyee xéeféer kenn du la rey waaye nag da nga dem nga yëkkati dee ja jox ko mbokkam ya ci dee ji jox ko mbokkam ya waaye kenn du la rey lii la su fekkee ki nga rey tamit ku ñu moom la dañuy seet xayma ja na muy toll ñu seet ko évaluer ko 10 millions 15 millions mbaa 20 millions nga yëkkati ko fay ko borom jàmba waaye kenn du la rey waaye cëy boo reyee gor boo xam ne jullit la yow mi ko rey moo xam góor nga moo xam jigéen la ki nga rey moo xam góor la moo xam jigéen la bakkan yaa xam prix foofa de dañ lay rey waaye buñ demee nag ba reyuñ la di la laaj digee nag duñ xem prix buy góor la kon da ngay joxe téeméeri gëléem ndeem rayam njuumte la su fekkee nee nañ rayam njuumte la tamit jigéen nga joxe 50 gëléem foofu pare ci amu fa su fekkee ne nag rayab ray la ña nga rayal ñoo moom sa bakkan bu la neexee ñi ray la bu la neexee ñi laaj la dee ji amul prix loo jubóog ñoom yàlla d'accord foofu la foofu rek la moo tax diyaay kuñ ray rayab tay amul ci alquran du wax ne lii la du wax lii la dafa bàyyee sa bakkan beeg ñi nga rayal ñoo ko moom su ko defee bu neexee yàlla bu leen neexee ñoom ñu jéggal la bu leen neexee ñu laaj la diya bu leen neexee ñu ray la loolu mooy xatte ma su ko defee kon xatte yaa ngoog ci képp koo xam ne ngaa rey dañ laa war a rey ndeem rey ba reyab tay la bu leen neexee ñu jéggal la bu leen neexee ñu laaj la diya lislaam dafa ñëw taxaw ci digg bi bu dee ci yahood dañ lay rey bu dee ci nasaraan kenn du la rey da ngay laaj diya waaye bu ci jullit ñi lislaam dafa ñëw taxaw ci digg bi jël mbir ma jébbal ko seeni borom ne bu leen neexee ñi rey la bu leen neexee ñi laaj la diya bu leen neexee ñi jéggal la loolu la bàyyi xatte ba moo tax mu ne wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyihi sultaanan mu jeexal na ca jox na leen ko jeex na waaye nag yow jullit bi nga rey xéeféer kenn du la rey wax jooju moo gën a wér Abu Hanifa moom d'accord ki dafa ne dañ lay rey dafa ne tamit boo reyee jaam dañ lay rey bakkan rek la dafa jël saahiru aaya gi ci wa katabnaa leen fiihaa anna nafsa bi nafsi moom la appliqué ak xadiis bi yonent bi ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum moom loolu la gëm waaye loolu yeneen masaahib yëpp d'accorduñ ci du Malik du Abu Hanifa du Malik kon du Saafi du Imam Ahmad dañ ko caa bàyyi ne ko d'accorduñ ndax innamal mushrikuuna najasun ya boole ko tamit qul laa yastawi al-xabiisu wa tayyibu mënuñoo xem kon li nga wax duñ ci ànd su ko defee kon nag mbir yaa ngoog mu des nag gannaaw rey wax nañ la ko muy li ndax nag baay bu reyee doom dañ ko war a reyam déet dañuy wax ci borom xam-xam yi ne képp koo xam ne dañ laa dóorloo ndax baay xam na droit dóor doomam ci biir dóor ya nag bu ca dee kenn du ko rey lu dul muy rey boo xam ne bu ñaaw la baay am na nu muy rey doomam dañ koy rey de
waaye wax sa doom gi da nga dem tool du ma dem tool mu jëli xet wa sànni la ko mu dal la nga dee bàyyi ja kenn du ko rey waaye dana joxe dee nag dee ju métti lay joxe dana joxe maanaam juróom benn fukki gëlëm ak yeneen ñeent fukki gëlëm yoo xam ne gëlëm gu ca nekk dafa ëmb daanaka kon day mel ni téeméeri gëlëm ak ñaar fukk lay joxe waaye kenn du ko rey teñ la ñuy rey bàyyi bu reyee doomam mooy bu téyee paaka ñàdd ko téye ko rey goo xam ne reyet bu ñaaw gu tayef la téye paaka tëral ko ray ko ñu ne bu ko tegee noonu Maalik mu ne dañ koy rey Maalik nee na yuqtalu ida taammada qatlahu bi an adjaxahu wa dabaxahu Maalik nee na bàyyi bu tëralee doomam ñàdd ko jël paaka reen bi dañ koy rey wala carrément mu jël fetal diir ko doomam moo ko gën a tay rey ko dañ koy rey waaye nag bu ko reyee ci loo xamee ne nii jubluwut ci woon rey yàlla dogal mu jaaree ca dee kenn du ko rey moo xam xasawu la moo xam sibhul amdi la mooy li nuru tay li nuru tay mooy loo xam ne dangaa jublu ray ko mais da nga koo rayee ci loo xam ne mënta rayee lu baaxoonta rayee pes ko dóor ko mbaa nga kurfañ ko loolu baaxul ko na rey nit nag yow nag jubluwoo ci woon mu dee far mu jaaree ca dee kenn du la rey waaw waaye ñàdd ko mbaa nga tiire ko fetal yow baay ji dañ lay rey yow jëkkër ji nga def ko sa jabar ji dañ lay rey kenn mënu ci dara waaye doom moom saa yu reyee baay dañ koy rey ndax baay doom warta yar baay di waru koo dóor di moo tax kon loo def sa baay mbaa nga def ko sa yaay dañ lay rey te kooku warul koo def waaye tamit yow jëkkër ji yow jabar ji loo def sa jëkkër ci rey ko dañ lay rey waaye nag sa jabar ji bu jublu woon yar la jublu jël jumtukaay bu mënta rey dóor la ko nga jaaree ca dee kenn du ko rey dañ koo dóorloo dañ la koo dóorloo ci yow ci fadribuhunna su ko defee nag fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji' wadribuhunna jooja yàlla wax surtout nisaa yi looloo ko may sens booba su ko defee nag raya ngoog mu des nag nu ñu war a rayee yow mi rey buñ lay rey nuñ lay war a rayee ñii dañoo wax ne ni nga rayee rek lañ lay rayee loolu mooy masabu Maalik ak Saafi'i su fekkee ne da ngaa rey waa ji noo ko rayee dëbb ko paaka su ëllëgee dañ lay taxawal ci digg mbooloo mi dëbb la paaka ba nga dee su fekkee da ngaa jël xeer dur ko ci bopp bi mu dee noonu lañ lay rayee ndax yàlla dafa ne kat kutiba alaykumul qisaas fayu la wax fayu nag mooy ni nga defee lañ lay defee rek ñi tegtaloo xadiisab yahudiyu bi dafa jël xeer dóor ko jabaram mu dee yonentu bi ne jël leen xeer ngeen dóor ko mu dee loolu la ci xati moo tax kon loolu mooy seen gis-gis loolu mooy gis-gisu Maalik mooy gis-gisu Saafi'i yu waaye Abu Hanifa dafa ne déedéet ray gi daal ki jaasi lay doon dañuy baxee ñi nga xam ne ñoom mooy ngi wàllu deret ja ñooña ñi te yoon dox ci seen loxo ñu war laa rayal waaye yow sa dina luñ la ko baxee dafa ne wa zahaba Abu Hanifa wa Ahmad ñoom ñaar fi riwaayati uxra anhu illa an al qatla laa yakunu illa bi sayfi li an al matluba bil qiyaas itlaafu nafsin bi nafsin rek ndax dafa ne kat lañ jublu ca fayu ga qisaas ba mooy rey nga bakkan nañ la rey rek waaye nag nuñ lay reyee déedéet nañ lay rey mën nañ la reyee ci jaasi rek mu tegtaloo aaya jooju tegtaloo xadis bi yonent bi ne laa qawda illa bi sayfi fayu duñ ko defee lu mu jaasi su ko defee kon nag ñu ne nax yu dafay tere méttital ak la yonent bi ne ida qataltum fa ahsinul qitlata wa ida sabaxtum fa ahsinul zibhata kon nag looloo tax ñoom loolu lañ gëm mu des nag kan mooy méngoo ray ga yow rayal nga diw ku lay ray ñu ne ña nga rayal ñooy méngoo sa ray ga fayu kon mbaa du xëpp ñu ne déedéet la gën a wér sultaan buur bi mooy méngoo ray ga wax jooju nag moo gën a wér dañuy baxee sultaan mu méngoo sa gaay waaye yow buñ la ko baxee rek dañ la rayee rayul woo xam ne mu ñaaw a ñaaw moom lay doon kon nag raye ngoog ak fayu ga tabaarakallaahu ak li nga xam ne moom la ca yàlla xatte nim ko waxee kon leer na naññi waaye li lay daane rek mooy ni yàlla waxee aaya ji walakum fil qisaasi xayaatun waxin woowu ni mu fasaaxee demal seeti Zujaaj lam ca wax ak lam ko firee demal nga xool li fi alquran fekkoon avant muy appliquer baat boobu li mu ci fekkoon mooy alqatlu anfa min alqatli la doon yaaram yi wax
waaye xoolal xatlu wax na ko ñaari yoon waaye xoolal mi xamul benn takraar xam naa nag ba ma toppee suba bopp darsu bi mooy walakum fil qisaasi xayaatun wax jooju ni mu fasaaxee li mu ëmb ci balaaxa ak li mu ëmb ci ay maanaa moom laa lay toppal benn par benn tabaarakallaahu leeralal la ko ba mu gën a leer ci sa bopp bi bu ko defee nag mu nekk ñaareelu suñu darsu suba ci aaya bi yàlla xoote ci ñeenteeli xooteem bi mu yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumul qisaasu fil qatla al xuru bil xuri balaa yi jeex kon suba ci waxtu wi ci kattanal yàlla la jox rendez-vous boo ma ci toppee rek suñu bopp darsu mooy walakum fil qisaasi xayaatun ne yaa ulil albaab waxuma yéen droit de l'homme yi nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu